Ousmane sa bu dara amé ci suba gi mais bala 6 heures ci ngone yalla jox ko deug mais barki dembu dafa wax ne len mbandi mi liñ ci def 46 milliards la mais lan la ministre bi directeur l'ONAS bi ñew wedd ko bam ko wedde lan la wax 80 milliards la wax mom Ousmane ne ko legui dana ñew nga tek dossier mu ne ko ñewal mom sama woné Ousmane ñewal mo won le dossier table ben par ben wax la ne la comme yow li nga wax amut mais ñun ñep xamoon nañ ne day delo avance bi parce que Ousmane ken ñewu la jamar lo ak mom parce que Ousmane jamar lo nak mom mo jamar lo ngak musiba bammel bu tew la parce que limi wax da ko xam Ousmane du doute baram lu mu yorul dossier bu ko leer mo xlen lolu Ousmane lu mu wax xam na ko songuy li ma la wax fi legui ne la iñan la parce que ko ñikoy songu ñoo xam nañ leen moy borom la miñu reuy wo avocat bobu te koku dekk na fi depuis kagn la fi nekkon depuis mim fi xexal ñom Sentes FC fi syndicat ñom Cheikh Diop 2000 la fi newon di reuy bopam mën ta am xol bureau bi mboté kenn la fa am bam jog di xulo naan man sama jabar sax fa la voté kon warna ma am ñaar mais koku sénégalais yi gëmuñu ko xam nañ ko koku iñan gi iñan mayuma yeggalé fofu parce que iñan gi iñan xam nga lu ko waral moy Ousmane mënu fit ñew am 3 ans 4 ans parti bi ñew voté am 15% 15% tay boko xolone ñaata la 1 million et quelques voix la donc koku bu doon tay législatif plus forest la ñu falé won lay wax mais tay koku bu doon législatif ñaata député la Macky Sall da daan voté vacances citoyennes ñuy taxawalu and ak mbako mambay ñaan yoré ba lég dañuy taxawal hôtel buñ fanan suba ñu fanan ba ca dess bam jeex ñu dem ñibi Ousmane xamni lool amul ndariñ mu ne dama woté vacances agricole donc ñun lañu bay resa tol rek mom sax dañu wara sant parce que autosuffisance alimentaire la doon wax donc ñu ko ciy jappalé koku mu buñ ci santu duñ la falé ndax bay nañ fa lu né bay ko Casamance Sénégal ren ciéb du fi manké dé lu leer la la wax vacances agricole yi dafa risque dé man nak sama tolu xala nga fi